Ousmane. oui. xam nga quartier bi daa am ASC bu bees. ASC bu bees bi man lañ ko dénk. may entraîné ak xale yi di entraîné ba ma am match. match bu njëkk bi ma dem rek Saly. ñu dóor ma 3-0 ma ñibbisi ñetti lañ dugal man dugal ma dara. ma ñëw ma ñefe ak xale yi ma ñefe ak xale yi ñuy entraîné ma demaat ñaareel match bi. ñu dóor ma 2-1. léegi joueur bu sol numéro 14 bi. su dawee nii mu dellu nii à gauche rek man ma nekk di wax fii sama loxo bi. may naan yow teel bal bi dóoral bal bi. gaa ñu ne mais entraîneur bi ku muy waxal kooku mu ngi côté bi xanaa kii du gis. gars yi commencé di wax ñu dóor ma 2-1 ma ñibbisi. ñetteel bi match bi ma dem rek ma def match nul mooy. kenn dugalul ndam dikkul. waaw ma ñibbisi quartier bi commencé tey moom ñeentuma njaari ndam demul ndam dikkul. tey moom 0-0 la. après ñëpp ñibbi seen kër. après ñaari fan rek ma am sama gan yi nar a dellu. ma ne sama xarit yi kaay ñu def fête bi fii. ñu tëgg fii ndëndëy. ñu woy fii quartier bi yëpp commencé di wax. entraîneur bi mbaa du. tey moom am na victoire. waaw match nul bu ma am ni moom lay feetee këram nii. kii xamul dara way kii du gis ba tamit baaxul dañ ko daxa xamul dara xamul duul ñëpp di wax rek ma commencé di dëgg rek comme dëgg naa ko rek ma profité ma dem entraînement rek ñëpp entraînement ma ne joueurs yëpp kaay leen bon man nag vraiment commencé naa dëgg lu ma naqari ñi ne du ma gis man du ma dëgg xaw ma dara léegi man sonn naa seen ASC baa ngi ni jël leen ko ngeen jox ku leen mën a yóbbu ko am ne bëtam yi baax nañu man sama bët baaxul waaw man maa ngi dem alhamdulilah rabbil alamin